Depuis quelque temps amatuñu assemblée nationale président de la république saa yu ko nekkee mu ci te battale wu ñu kenn sénégalais yi liggéeyu lu ma nekk ni juróom-benni weer ñu ci kanam élection yi nag jeex na ñu ngi teg loolu yëpp ci suuf di liggéey pour Sénégal signal bi nga xam ne lancé na signal boobu li nga xam ne moo ko war a yëkkati mooy président la Sénégal nekkee Sénégal ba léegi juróom-benn fukki at ak ñaar fukki assemblée jaar nañ fi ak ñett mooy fukki assemblée ak ñeent ñi fi mas a jaar ñëpp ku fi ñëw askan bi da lay tànn la ne yow yaay président de la République ñu dem assemblée nationale mu jox la majorité ne la jox naa la député yi gën a bari pour liggéey bii pas nag pour la première fois de une histoire politique askan bi dañu ne président Macky Sall jox naa la pouvoir nga nekk président de la République mais jox naa sa ay nawle beneen pouvoir boo xam ne tolloon ak sa pouvoir ngeen ànd doxal donc loolu président de la République Macky Sall bu ko comprendre mooy dafa war a yaatal xam ne la ñu ko joxoon mu nekk téeméer xaj nañ ko ñaar mu nekk juróom fukk comme woo ñi nga xam ne ñooñu askan bi def leen woo pour liggéey ak ñoom tekkiwul ne ñooñu moo bëgg a ñëw fekk si ko mais dafa fekk ne askan bi moo ko cax dafa na ngay doxal doy nañu ne 100% xoolal ñeneen ñoo xam ne mën nga ànd ak ñoom nga liggéey ak ñoom pour que fukki weer ak juróom-benn yi nga xam ne moom moo ko defee mu jóge fi bañ a nekk président mu bañ a nekk xuloo ak xiiroo ak donc président de l'Assemblée nationale président Macky Sall président de la République moom moo war a xam lan la ko askan bi cax ñu ngi xool di xaar est-ce que loolu comprendre na ko wala comprendre ko bu dee comprendre na ko gëm naa ne Sénégal ñi ngi jëm ci bés yoo xam ne dina neex bu dee comprendre ko nag mujj bi liggéey gi dina continuer def mu daan def te loolu bu soobee yàlla pour intérêt Sénégal. ginnaaw bu ñu sante suñu borom julli ci Yonent bi alayhi salaatu salaam nuyu njabootu Cheikhul Khadim yëpp jaarale nuyoo bi nag ci ki nga xam ne moom la yàlla teg ci boppu yoon wi fi mu ne nii muy Cheikh Mountakha di xalif général bépp murit waaye di xalif général bépp jullit ndax xalif généraux yi islam lañ fi toogal amuñu barrière amuñu frontière ziar ko ziar njaboot gi yëpp ziar waa dëkk bi yëpp tamit li xalifa wax daal tënk na wax ji mooy tey kilifa ki daf ñu wax lu am solo nee na dinaa yegg ak yéen fu moom musul a yegg ak yéen mooy séddoog ñun loo xam ne dafa bokk ci jaar-jaaram ci expérience am ci loo xam ne bëgg réew mi moo ko taxoon ba tax ci jamono yoo xam ne engagé jafe woon na ñi ko ñeme woon néew ndax ñi ko doon def sax dañ doon làqatu moom bokk na ci ñi engagé woon ngir réew mi kon loolu dox na ba àdduna delloo ko bi mu amee ñeent fukki at ak lu tegu mu dellu si waat léppam mu jox ko yoon mu jox ko diine gi jox ko yoon wi léppam mu teg ko ci liggéeyu maamam kon loolu su ko waxee ci jotaay bu mel noonu ñun soññ la ci ñun ñu gën a góorgóorlu ndax réew li koy defar dafay dox ci ñaari tànk yooyu day dox ci mbirum àdduna ñu koy wax temporel di dox ci mbirum àllaaxira muy spirituel ñaar yooyu mooy doxal réew kon ñun suñu nekkee ci benn pàcc bi ñaar yi nag dàqantewuñu waaye bu ñu gënee fës ci benn pàcc bi ñëw toog ak kilifa gu toll nii mu wax ñu loolu ci jaar-jaaram defe naa ñoo war a am dégg-dégg ci gën a góorgóorlu gën a farlu la ca des nag mooy gërëm waa Touba rek gërëmaat leen waa Touba ak waa département bi ci seen taxawaay ci réew mi ndax fa sëñ Touba tegoon tànkam ci bañ nooteel am dignité dara mënu koo yóbbu dara mënu koo jënd tey waa Touba fa lañ teg seen tànk kon ñu dellu gërëm leen bu baax a baax ci suñu tur ak turu coalition bi yëpp.